salaamaaleykum suñu mbokk salaamaaleykum suñu mbokk internet yi j'espère que yéen a ngi am jàmm donc ñu ngi ñaan aussi ngeen partager vidéo bi c'est utile donc nouveau type d'arnaque bi mooy xam nga ñun ñëpp saa yu ñu xëyee luy yokk suñu xam-xam si la ñuy yëngatu soit ñu nekk si internet bi di def ay recherche soit xam nga ñu nekk school xam nga wala dem tirer ay documents pour jàng xool nan la suñu xam-xam di gën a màcc ci wàll bi ñu nekk am na aussi ñoo xamante ne tamit ñoom noonu la ñuy xëyee ñoom tamit di jàng yan type d'arnaque nan lañ mën a jaaralee nit fan lañ mën a jaar nit ba naxoo donc léegi ngeen moytu bu baax a baax nouveau type d'arnaque bi ñëpp ñoom dañ koy jaarale ci les compteurs prépayés woyofal donc léegi xam ngeen ne Sénégal ñu si bëri ñoom xam nañ ne Sénégal li ëpp ci sénégalais compteur woyofal la ñuy jëfandikoo donc dañ lay woo waa ji da lay woo ne la salaamaaleykum na nga def sëñ bi man la diw damaa juum doon jënd crédit woyofal maanaam kilowatt woyofal yi quoi dama juum doon jënd woyofal léegi nag bi ma jëndee crédit woyofal bi damaa juum ci benn numéro mu dem si yow maanaam yow ci sa dama juum daal est-ce que mën nga ma annuler affaire bi 4 chiffres rek ngay taper pour annuler ko attention soo dugalee 4 chiffres soo ko joxee 4 chiffres yooyu noonu 4 chiffres yi ngay recevoir message bi ngay recevoir noonu boo ko joxee mooy vider na sa compte soit nga am Wave wala nga am Orange Money wala nga am Free Money whatever l'essentiel jox nga ko say coordonnées da ko day vider sa compte donc ngeen bàyyi si xel te ñoom actuellement si woyofal bi lañ koy jaaree maanaam Senelec du la woo pour loolu noonu beneen opérateur du la woo pour loolu noonu ku leen woo ci numéro boobu noonu bu leen ko jël waaw bu leen ko jël wala boo leen ko jëlee tamit bu fekkee ne dafa leen wax ay waxu ay woyofal ak yooyu rek xam leen ne arnaque la quoi waaw ngeen partager aussi information boobu parce que ça peut sauver quoi arnaque bi mu ngi commencé di dal ñu bëri vraiment vidé nañ ci compte gars yu bëri donc ngeen bàyyi ci xel jaa ngeen jëf